bismil xadiimi tey ñu dellu màggal màggal la màggay taxaraw ba àggal teral lu tedd day waral ak tedd tawel lu jëm kaw day fegal ay yedd bisub xasiida yi jañal ñu bépp lor ñoddil ñu ay xéewal fayal ñu bépp bor. aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim xasadtu wajhallahi fisal xawli wa huwa taala quwwati wa xawli alhamdulillahi lazi axastu li wajhihi kamaluhu nabastu li wajhil karim amsaktu jamih ma taaba lii wa innahu barru samih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu jullit yëpp di nuyu ñu bëgg lu baax lépp di nuyu ñuy liggéeyal yàlla yëpp ndax lii ñuy bëgg a taxawal bëgg koo wax nit ñi ñëpp a ngi ci biir ku ko yëg ak ku ko yëgul nga xasaayitu Sëriñ Tuubaa yi ku defe ne doonoo ci dara yaa xamul sa bopp waaye doon nga ci dara ndax Sëriñ Tuubaa taxawu na la ci biir ñaanal la ci biir jubbante la ci biir wax ak yàlla ci biir ngir yow te yaakaaroo ko sax loolu defe naa ne ñi wax ñëpp xam nañ ko ndax léeg-léeg nga gis ñaan ngoo xam ne ci biir ak waxin woo xam ne ci biir jullit yëpp ak jaam ñëpp ak ruu yëpp seeni rëcc rëcc ak seeni sàggante lay wax sunu borom mu difi ko wëlbati ko bañ leen koo topp kon suñu waxee noonu rek danañ xam ne ndekete xasida yi ku ci amul cër amul waaye nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla jagleel ñu féetewoo ko di ko liggéey loolu jagleeg boppam la gu suñu borom di jagleel nit ndax inna nahnu nazalna zikr wa inna lahu la xaafizun yàlla dafa wax ne mën naa wàcc alxuraan waaye maa koy wottu loolu nag sàkk na aw nit wattu na ko ci wattu biir waaye sàkku na ay nit ñoo xam ne xam ngeen ne bu alxuraan agsee ba fii ci ñoom la jaar yàlla jaarale sababu wattu gi ku mel ni Seydina Ousmane gis ngeen ko li mu def ci alxuraan dajale bi Aboubacar Saddiq Sëriñ Tuubaa li mu daj ci alxuraan pour inna nahnu nazalna zikr wa inna lahu la xaafizun ñu dégg ko noonu nag la fi wàccee loo xamante ne li àdduna yëpp ba mu sosoo ba tey buñ ci bokkoon di ko teewlu di ko bàyyi xel ñëpp mën nañ ci xëy di ci gont ba àdduna jeex takk te duñ xaajal lim def muy xasaayit yi kon nag ñoo ngi fii ci barab bu Jalibatul Maraaxib bu Conflans ñu fas yéene màggalu xasaayid di Sëñ Tuubaa yi parce que yéene def le 14 mars samedi 2020 fas yéene fàttali nit ñi wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin bés bu ko gën a màgg amul ca yàlla amul ci nit ñi te waxewuñu ko waxeenu bakkan ndax li xasida yi ëmb moo tax kon soldaaru xasida yi ñoo taxaw bëgg a màggal xasida yi ngir humanité bi yëpp ndax da ngay xool ci biir xasida yi sax da ngay gis ne yéeféer yi sax sëñ bi danañ ci ñaanal lu tax mu ci ñaanal yéeféer yi ndax xam na ne li yàlla teg ci seen loxo ci coobareem yaxlamuuna zaahiran min xayaati dunya loolu itam dañ koy ànd ak jullit yi mu bëgg jullit yi am ci jàmm moo tax léeg-léeg mu ne yàlla yërëmal koo bind baatu irham jami al wara képp bu ko waxoon
bàyyi loolu de képp di xaside yi jar na ñëpp fonk xaside yi yàlla yërmal jaam ñëpp jaam nag dañ koy wax nit rek taxul jinne yi ci lañ malayka yi ci lañ doj yi ci lañ lépp soxla yërmande yàlla ndax lu doxul ci yërmande yàlla du dox yërmande yàlla mooy doxal lépp mun ko yërmal ñëpp ba ci ndog ment yeeg yëpp ñooñu sax kenn du leen àtte ëllëg waaye soxla nañu ngërëmal yërmande yàlla fii ci àdduna ndax mooy tax ñu dund kon nag xasida yi dafa am ay tontu yu yaatu yu xasida yi tontu yoo xam ne ba sëriñ bi ñëwagul ñun loolu mënunoo xam digg li yàlla wax foofu tafasir nag am nañu tafsir yi ñëw ci alxuraan dafay leeral wax ji ba nga mën koo xam rek waaye mbuutum wax ji moom loolu moom sëriñ bi yàlla baaxe moom sëriñ Tuuba mu ne malakani quraan rabbul alamin xam nañ ne kooku bu demee ba ne yàlla moomale na ma alxuraan kooku mën na ci alxuraan lu kenn mënul léegi nag dafa am lu yàlla waxoon ci alxuraan moo waral xasaayid yi alxuraan laa wax de na ko ñëpp dégg moo waral xasaayid yi nii mu mel ak ni mu xuuteeg ni mu bare day wax boo xam ne bii dama bëgg jaam ñëpp bàyyi ko xel ba xam importance su bés bi buñ ne dañuy màggal xasaayid borom dégg gu gàtt dane ay téere la ñuy màggal déedéet màggaluñu loolu màggaluñu mbind mi nii ci kaw li ci biir ak li ko tax a jóg la ñuy màggal ak fan la bàyyi ko alxuraan moo ne auzu billahi min asheytaani rajim la in ijtamaat al insu wal jinn ala an yaatu bi misli hada alxuraan laa yaatuuna bi mislihi walaw kaanu baxduhum li baxdihim zahira muy wax boo xamante ne bii bu Sëriñ Tuubaa andi woon xasida yi du ñu xam ne loolu mën naa ne dañ naan yàlla lu mu wax dëgg la rek waaye kenn du ko xam dane sallallahu alayhi wa sallam waxal nit ñi ne bu ñu dajaloo woon nit ak jinne bu xoolal nit ba mu sosoo ba tey ni nit bare ak nit ñi ñëwagul ak jinne yi ni ñu ëppee nit ñi mu ne ñoom ñëpp bu ñu leen dajale woon ak seen capital xam-xam ak seen man-man ne leen def leen lu nuroog alxuraan déglu leen baax li may wax alxuraan lu leer lay wax def leen lu nuroog moom waxul lu mel ni moom lu ko xaw a nuru nee na buñ dajale woon ñu jiitu ak ñu jëkk ñëpp laa yaatuuna bi mislihi waxul ne danañu wàccee lu mel ni alxuraan dane lu mel ni lu ko xaw a nuru lañ dul mën a am walaw kaanoo ba'duhum li ba'din zahiran donte nag nit ñi ginne yëpp dañoo andi seeni pexe ñu bokk di diisoo mënuñoo def benn kaamilu alxuraan léegi nag réponse bi nag moo nu jaaxal ñun ñëpp mooy kenn ko andi muy Sëñ Tuubaa léegi benn jëm dundul lu mat téeméeri at dund ko de dundul lu mat sax téeméeri at juróom-ñett fukki at sax dund ko daal di ñëw daal di ñuy caxaat ci loolu yàlla wax te nit ñi dégguñu ko daal di def moom kenn loo xam ne ba nit ñi sosoo ba tey buñ doon dimbalante mënuñu ko bind muy xasaayid jinne yi ak nit ñi buñ leen boole woon ñoom ñëpp ne leen bind leen lu mel ni xasaayid yi ba yàlla bindee nit ba tey mënuñoo bind lu mel ni xasaayid te kenn ko bind kon nga war a xam ne gis nga ñun nañu xam ne tontu yi ñu soxla ci yàlla yëpp Sëñ Tuubaa nu ko mën a jox ndax bari nañu baax waaye fa mu àgg ci mën a siq ak borom lu mu mën a defale lu tax ñu xam lan mooy kàddu suñu borom moom rek la ñu war a gestu ni xasaayid yi bare ak teneur bi ci nekk ak valeur littéraire bi ak njëriñ spiritualité bi ci biir ak balaaxa yi ci biir ak tasawuf bi ci biir la ca nekk lépp kenn mënu ko wax ak lu ñu xam ak lu ñu xamul ndax moo ko bind mi ngi ci biir kenn ku nekk fi nga toll ak muy ahlul bidaaya ak ahlul nihaaya kenn ku nekk bindal na la ci xaside yi bu dee ku tolluwul fenn nga
am na yoo la ca mën a jariñ bu dee da ngaa dox tuuti am na yu ca loo ca mën a jariñ bu dee da ngaa dem ba nag àgg ci sës rëkk ci sa borom am na ci yoo xam ne loolu tax mu bind ko léegi nag mu defal nu loolu moom kenn ci la ñuy soog a ko xam ne ndekete suñu borom lii la doon wax xasida yi la doon wax xasida yi tam suñu borom misaaloon na ko ne kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin asluha fi samaa'i sama borom nee na baat bu teey bu baax dafa mel ni garab goo xamante ni gii reen yi daa ni ci suuf waaye banqaas yaa ngay laal asamaan xam nga loolu mos leen gis garab googu loolu bu ko yàlla waxee ku ko xool ci garab yi doo ko gis garab guy laal asamaan moom mënta nekk war nañu xam ne kon leneen lay wax xasida yi lay wax xasida yi mooy kalimatan tayyiba ba wax ju dëgg te baax mooy xasida ndax sëñ bi buñ waxee zurufi maan wajjahtuha xablu li nabi xablu samay ndab yëpp taajal naa ko yonent bi cëb jëkk googu nag boobu nu fekkew na ko mbindee fi xamuñu fan la waaye mu ne wa kullan bi ma faaxa mu naa yonent bi jël na sama ndab yëpp def ko ay xiiwal ba saara mujj na yëdd asu muy tuuru moom la ko benn naar laajoon ca gànnaar ne ko yëdd asu ji moo ma jaaxal tuuru gi daal moo ma jaaxal ndax dafay nuru yàq te loolu ci wàllu yàlla xam nga ñoom dañu am dégg xam nga baatu tuuru moom boo ko déggee rek mooy luy yàqu sëñ bi ne ko da ngay laaj fu muy tuuru moo tax bay wax ak koo tolloowul sëñ Safal Baye góor nee na ma booy gis nga koo tolloowul du ngeen tollooy wax te sëñ Tuubaa tolloowul ak kenn moo tax waxam du tolloog waxi kenn dégg ngeen ni ma wax na ko ñëpp dégg koo tolloowul du ngeen tollooy wax te dëgg la fii nekk nii borom réew mi tey jii bu commencé di wax adduna bi yëpp ñi nekk ci réew mi ñëpp dañ naan kaw di ko déglu ndax ni mu tolloo tax kon nag xasida yi ni sëriñ bi toll la xasida yi toll te sëriñ bi dara jaam ci boppam ak tolluwaayam nit mënu koo xam koo tolloowul du ngeen tollooy wax bu ko defee nag loolu moo tax suñ borom ne reen yi day ni ci suuf garab googu xablu bi moo tax ba mu ko ne da ngay laaj fu muy tuuru sëñ bi ne ko da ngay laaj fu muy tuuru mu ne ko fu muy tuuru mu ne ko suñ borom bi ma joxee ba sama ndab yi fees ba amatuma fu ma def li may jox ndax tabug yàlla xam nga tabug yàlla xajul ci baaxu kenn yàlla bu la ne aywa def dana mujj doo am foo ko def ndax du jeexal loolu ci sëñ Tuubaa lañ ko xame mu ne ko fu muy tuuru mu ne ko booba laa ne suñ borom sàkkal ma ci pexe mu sàkkal ma ay nuage nee na ñu denc ci loola mu tiim àdduna di dox fuñ koy jànge wala ñu ko fay wormaale wala ñu ko fay binde nee na miir ya taxaw foofu di tuur buñ noppee mën a karset miir ya dem loolu xam nga loolu doyul màggal sëñ Fallu loolu xanaa doy na sëkk màggal xasida te ci laa doon waxee ne kon cloud bii ngeen di dox ci informatique bi sëñ Touba énoncé loolu boobu xewagul miir yi ñuy denc dara saa boo ko soxlaa mun dox ba tiim la di sotti mooy boo ko soxlaa nga woote nga laal fi nga war a laal la nga ca dencoon wuyu la ba nga doyal nga ubaat moo ko jëkk a wax ci àdduna xasida yi noonu lay def bu loolu la waxoon naar ba ci wàllu matxu nabi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca gànnaar ne benn naar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis pénc drapeau matxu nabi daf koy joxe raaya bi sëñ bi nee na day bàyyi ba nit ak jinne daje mu jël raaya tagg yonent bi jox ko kenn ne kii lim ma tagg kenn tagguma ko
waaye sëriñ bi wax na ca gànnaar ne bu Muhammadul Busayr radiyallahu anhu su jógee di jàng hamsiyam boobu nee na yonent bi day jóg taxaw yëkkati drapeau raaya bi waa ji jëm ci moom sëñ mi neen dinaa fekk su benn murit ca mbooloo ma ne ko jàngal muxaddamaat nee na bu kooku yëkkati ay bayit ci muxaddamaatu lamda nee na yonent bi day wax ne ndekki kii daf ma doon xas tagguma nee na sama tagg ci yonent bi noonu la demee si xam sa bàqu raw nga fii soodaani ci fonk yi xasida ak bii daani liggéey bi yaa ko bokk ca kaw ñëpp di seen kii sa ki lor yow teewul laa dëggal di been kaweeg sa yitte moo waral sa lépp tey tuumay maraqib yaa waral tey lépp fay kawe nga ngir jaalibatul maraqibi fi ajilin kawaajilin lirraqibi kawe nga ngir jaalibatul maraqibi fi ajilin kawaajilin lirraqibi jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarini jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarini sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kii de tagg moom ndax ma doon xas fekk kookoo ko doon tagg wi moo tolluwul ak wenn tagg mës na wax sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ne ko Mouhamad Lamine ñi doon tagg yonent bi na ngeen góorgóorlu ci sama tagg yi di ko jàng ñi doon tagg yonent bi xam nga nu ma wuteeg ñoom sëñ Mad Lamin ne ko bëgg nañ koo xam de mu ne ko dafa mel ni kook siin aw xew ngay woyaankat di wax kat nee na siin aw xew rek daal di ñëw ci xew bi ne nu ndey ju tudd ñu ne la mooy kële nga ne nu bàyyi bi tudd ñu ne la kee la nangam la tudd rek nga yuuxu ne ñaala gay naa ko nee na ñi xam kii ngénte yëpp dinañ xam ne xamoo ko dangaa bëgg dara rek gars yi dégg loolu li may wax de dangaa bëgg dara rek waaye xamoo ko mu ne ko waaye bés buy tagg ba mu yàgg géewlu judd bi ne jaleñ dina xam ne xamul woon kooku noonu laa demee ak yonent bi nee na ko sama tagg noonu la mel ak tagg yi ngeen daan dégg bu ko defee nag suñ borom li mu wax ne nag reen yi ci suuf lay jàpp mooy min xablu ji fa xasida yi jóge ku ne xam na ne buñ ko toppee nii am na xasida yoo xamante ni fi ko sëriñ bi tànqe wax na ne mbindeef mosu faa teg tànkam mbindeef xamul sax ne foofu am na man mës naa gis ku baax mu ne xasida yi de moo ma gën a jaaxal ci li sëriñ Tuubaa def ñu ne ko tax mu ne sama borom yóbbu na ma ba ci ay mbànd yoo xam ne nee na ma fii nit mosu fee ñëw waaye mbànd yi ci la tànqe xasida yi bu ko defee li nit gën a soxla muy aw yiw mooy alxasana dégg nga ci ñaanu yonent mu ne rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasanati wa xiina azaaba naar loolu xasida la ndax sëñ bi moo wax ne wajal nizaamiya ladayka xasana fa yow de xasana boobu sallallahu alayhi wa sallam doon wax te nga xam ne ñaan gu ko gën a yaatu amul mu ne ko defal sama xasida yi ca yow waxuma ci nit ñi de mu nekk xasana jooju nit ñi sàkku nga xam ne boo ko amee am texi àdduna ak alaaxira mu ne ko na doon ibaadatan mardiyatan mustaxsana loolu foo koy jëlee ci sa jaamu yàlla yow ci sa bopp yow mën ngaa jaamu yàlla lu mu baax mu am teneur bi nekk ibaadatan mardiyatan mustaxsana mën nga caa góorgóorlu ba yaakaar ko waaye du la wóor ne am nga ko ci te nee na sama xaside yi ca yàlla jaamu yàlla lay taxawe ibaadaat yëpp lay taxawe gis ngeen ko ci nuuru daare ni defal sama xaside yi mu taxawaayu ibaadaat yëpp waaye nag mustaxsana yi ñu sellal ba nangu ko na doon yooyu mardiyatan sama xaside yi na doon lu ñu gërëm maanaam ku ci nekk na nga nekk ci ngërëmal yàlla tey tamit li muy fàggul nit jar na màggal de ndax nee na wasun bihi nasmiya an jumlati ma lam tardahu liya wa suxli ni ama yàlla sama xaside yi na nga ko ñoŋal de na nga ko ñoŋal bu mu doon loo xam ne dara da koy mën a yàq dara mënu ko yàq na ñoŋ ba noppi nag
li muy jëkk a defal nit na doon na ko tàggaleeg loo gërëmul. nee na sama xasida yi xam nga loolu rek jar na ko, ndax nit tàggoog lu yàlla gërëmul yombul. mën ngaa nekk ku baax waaye nag lu yàlla gërëmul buy tàbbi ci sa biir doo ko yëg, ndax li koy tàbbal a ngi taxaw sa kanam. mu ne ko kon loo gërëmul na nga fexe ba mu dugg ci sama mbind mi. kon ku ci nekk rek yaa ngi ci biir lu yàlla gërëm. wa suxli ni ama waxul wërsëg fii dane nag ma jox xéewalu yàlla bi nga xamante ne bii moo tax ñëpp di dund, mooy ni am. ba noppi xaside yi ku ci sax yéen ñëpp xam ngeen li may wax, bis yii mat nay def. wa najini min intifaa'i bi xaraam wal taxmini an kulli mujibi malaam. waaye nag waxoon na sëñ Mortala Fall ne ko ñaan goo gis ma def ko nangu na bu yàgg bi ma ko laata bind. ndax loolu la waxoon sëñ Mat Jaw Paxa ba mu ko ne Ahmadou Diaw demal nga àndil ma arafi paxa, maanaam àndil ma lim bi ma defal la lu mel ni baxaa boole ci paxa sa kër baay. sëñ Amadou Diop Paxa xam nga sëñ bi moom yàlla da ko waajaloon ñi mu doon àndal, dañoo defe ne ñooñ dañoo yeewu. déedéet, ndimbalu sëñ bee tax ñu mën a waxee noonu, ndax sëñ Touba jëmmam ku mu dimbaliwul sax doo mën a wax ak moom. xamoon ngeen ñëpp nañu xam loolu, ku mu dimbaliwul boo jàkkaarloog moom doo wax mukk day xam dara. ndax ka ko newoon mokkal naa alxuraan mu ne ko jàngal Faatiha, nee na xaw ma luy Faatiha, muy sëñ Bay Saar. nee na moom mujj dimbali ma soog a fàttaliku Faatiha. ndekete moom sun borom da ko moomale alxuraan ba boo koy wax sax dala ciy bàyyi, waaye bu la ci bàyyiwul doo ko mën a wax loo ko mokkal. dégg nga mu ne kon dimbali ko lu araam nag ma dimbali ba ku jàng xaside yi na ci am sirru ak leer gu ciy ne ba du bëgg lu araam ba di ko dimbali ko. lépp luy waral nag nga yedd nit na nga ko dindi ci xaside yi. ka koy jàng tamit bu ko kenn yedd, na nekk jëmm joo xamante ni ji dafay am ndimbal ba bu yeddul kenn du ko yedd. te it nag ma dimbali ba wal taqini naxda uhudin waxini ashakka wa nifaaxa tuula zamani. loolu ñi xam sax xam nañ ne xasida da koy def ci nit, maanaam ngor jaayanteeg sa borom ba xam li la war ci jaamu yàlla yëpp nga jaayanteeg yàlla ba noppi wàcc ko fa di def lu naqari yàlla dog kii ba nee na dog jaayante gi, maanaam kóllëre gi nga xiqanteeg yàlla. xam nga doomu aadama yëpp dañoo fasanteeg yàlla kóllëre ne ko buñ ñëwee dañ koy jaamu, waaye buñ ñëwee ba fii dañuy dog kóllëre gi. mu ne ko dog boobu na ko xaside yi di kiyaat, na ko xaside yi di delloowaat ba nit ki amaat digganteem ak boroomam, kóllëre gi saxaat fi. te ñi toog fii ak jànkati xaside yi xam nañ loolu, xam nañ ne ñi ëpp ci ñi koy jàng demoon nañ ba seen digganteeg yàlla dog, ñoom xamoon nañ ko, ndax xamuñ ci seen bopp lenn luñ doon def luy war a ne ñu nga ca kóllëre ga. waaye xaside yi tax na, te lii may wax lu ñu gis la, du waxi daanu. xaside yi tax na de ñoom xam nañ ne seen digganteeg seen borom ñu ngi ci kóllëre ga léegi. te xaside ya tax te loolu ñëpp a ngi koy dund. mu ne ko nag nga defal ma ci xaside yi waxi ni a shakka wa nifaaxa tout le zaman yi. dégg nga sëñ Tuubaa waxam ni muy demee. sikki sàkka moo gën a mën a sonal doomu aadama yi ci àdduna ak nifaax nag dafa yaatu, mën na waxtaanu boppam. chak ni muy def nit ñi fi mu nekk ni doy ni kéemaan, waaye yaqin boo xamante ne bii da ngay jaamu yàlla xam ne yaa ngi ci yaqin ci xam ne lii nga nekk dëgg la, xasida da koy def ci nit.
doo am sax sikki sàkk ci li ngay def te nit dana jàng alxuraan ndax sëñ Basiiru nee na na ngeen mokkal xasida yi lu ngeen ci mën def leen ko daan na ndax borom de dafa àgg ak boromam foo xamante ni fii da ko ñaan loo xam ne lii kenn bàyyi ko woon xel ñu ne ko lan la mu ne alxuraan danañ ko rikki ci dënnu borom yóbbu ko sawara sëñ Basiiru ko wax de waaye ne sëñ Tuubaa daa wax suñu borom ne ko xasida nang ma nangul ñu bañ ko rékki ci kenn ku ko xas mokkal buñ ko rékki ci xolam te araf yooyu bu nekkee sa dënn du duggaale ak yow sawara sëñ Alaaji Takko mu maam si xanta nettali na nit mu nettali ma ne ma mbay yéen a ngi góorgóorlu ci xaside yi ma ne ko waaw ñu ngi ciy def lu ñu mën de mu ne na ngeen ko góorgóorlu de te di ci mokkal lu ngeen mën donte wenn bayit la xamoon ngeen ne nit buy faatu te nekk jànkatu xasida nee na day am jëmm jur taaru ju ñëw taxaw sa wet moo tax tiitum ndee doo ko am nen doo ko xam nag waaye day xemam ba moom da lay yéem ba moom rek ngay xool ndax liñ lay def yëpp neen doo ko yëg lay tax koo ko wax de te man ki ma ko jële moom moo ko yar mu ne bu boobaa kooku dal fiñ lay sangee sax day taxaw yaa ngi koy gis mais buñ la yenoo yëmale ci armeel ya mu ngi ànd ak yow nee na buñ la robee ba dem ngay dégg ñaan yeeg yëpp nee na da ngay daal di gis mbooloo mu toll ni waajooju dugg ci biir bàmmeel bi toog xam nga loolu nag boo ko waxee ku xamul danaan bàmmeel bu xat mu ci mbooloo mën a toog waaye loolu ku xamul rek nee na mbooloo mi dugg toog nag nee na nga commencé nag taar bi ak mbooloo mi ni ñu taaroo ak ni ñu melexe ak ni ñu mel ne dalay jaaxal ba yow di nga ko ne yow mi boobu ba léegi yaa ngi taxaw fi sans wet yow yaay kan mun na may xasida sàngam nga ne ko ñi nga àndal na mu ne uruuf yi la moo tax muy wax naan wajal uruuf yi wajal saa nisaam xasida gi day doon jëmmi boppam uruuf yi doon seen jëmmi bopp bokkul de waaw moo tax mu naan wajal uruuf yi ba mu yàgg mu naan wajal saa nisaam ba mu yàgg mu ne wajal kitaabati uruuf yi la ñuy def ak li jëmmi xasida gi ci boppam di def nga ne leen waaw lu ngeen fi wut ñun la dañ lay wettali ba bés penc daan ne laaj leen daan ne bu ngeen ñi jàngkatu xasida yi day mokkal xasida yi laaj leen maa bëggoon ngeen ji ci kenn ba laaj ko waaw kon yal na nu yàlla dolli tawféex te may ñu dégg léegi nag li sëñ Fallou Dia doon wax moo ci am solo dañuy bàyyi ba li ci des li ñu waajal ngir waxtaan yàlla yóbbu ñu ci bés ba ak jàmm ñu am taw bu yaatu mën ko faram fàcce waaw di ñaan nag li nga xam ne moo ci ëpp solo nag mooy li sëñ Fallou Dia doon wax war may ixtiraam lil xubbi wa shawqi bi ixtiraam loolu la wax ne noonu la liggéey la yonent bi moom bëgg naa ko xiir naa ci moom waaye noonu laa ko war maale kon bés bi na doon bésu xubbu shawqu waaye ixtiraam bu kenn ku nekk defee ci sa bopp warmaal gi nga war a warmaal xasida ak ni mu toll rek kenn du ne kenn bul def naa nga kon na ko ñëpp gànnaayoo noo ngi ñaan ñu àgg ceeg jàmm ci barkeb sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom mooy sëriñ Tuubaa moom lañ koy xoole tey ñaan li ci xasida yi jàmm munta xam lépp waaye yàlla nañ ko yàlla defal ci mbaaxam ak kàttanam noo ngi ziyaare sëñ Xaadim Silla jëwriñ bi ak ñi ngeen àndal ñëpp di ziyaare Seydina Hamza waaw di ko ñaanal bu baax yàlla dolli ko wér di ñaanal sëriñ Moustapha xasida ak ñi yëngu ci xasida yëpp nag ci àdduna bi ñi xam ak ñi ñu xamul ndax am na ñoo xam ne li ñuy def ci xasida yi kenn xamul nu mu toll te kenn xamu leen waaw Cheikh Sidi ibnu Ismuhu mooy sëriñu Cheikh Abdoulaye Dieye yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh Sidi ibnu Ismuhu dafa taxaw ndar si booba xam nga ndar dañ daan jàng ay xasida tarixa bu nekk di jàng mu ñëw ni ànd ak benn taalibeem mu ne ko taalibe bi ne ko Chérif kay dugg ci mbooloo mi ndax ñu ngi laajal la addiya mu ne ko yéen xamu leen sëñ Tuubaa mbooloom ku ci xam dara sax bu dul farata doo xuus ci biir ne ko fii ma taxaw nii
wallaahi fii la jinne yi yem jinne yaa ngi nii ñaa ngi taxaw seen ginnaaw ne ko nit ñuy dégloo xaside yi sax nit mënu ko jinne yi seen bopp nit ñuy dégloo xaside yi nit amul yar boobu ak teggin yooyu ak dal googu nekk ñi toog moo tax mënu ma leen di jéggi yéen ñi leen xamul nag yéen a ngi leen di jéggi di leen joggi rek moo tax jotaay yi sëñ bu mat a def ndànk yar yeeg teggi ni moo ëpp doole jàng gi sax waaw nee na am waaju ko romb jëm ci fi ñuy jànge mu ne ko xool ko mu ngi ne di jéggi ñëpp te léeg-léeg mu joggi sax seen kaw ismu daal di tudd yàlla ne kii de bi mu may romb waa safara la waaye bi mu génnee suñu borom nee na ma léegi waa àjjana la ma xam ne jotaay bi mu duggoon la wallahi al azim Cheikh Sidi ibnu ismuhu moo doon Serigne Cheikh Abdoulaye Dieye moo ko nettali daan ne ndekete barab bu ñuy jàngee xasida min maahiyaati zunub nee na blanchisserie la ku fa dugg rek yaa ngi ci biir machine bi dana la fóot ba nga set mu wowal la daal lay bàyyi nga génn paase waaw kon yàlla nañu ko yàlla defal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm barkeb sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu faaqa jamii al jiili fi tabjiili Seex Amsa Mbàkke saahibu tabdiili faaqa jamii al jiili fi tabjiili Seex Amsa bàqu raw nga fii soodaani ci fonk yi xasiida ak biidaani liggéey bi yaa ko faf ca kaw ñépp di seen tii sa kilor yow teewul laa dëggal di been kaweeg sa yitte moo waral sa lépp tey tuumay maraqib yaa waral tey lépp fay